te nag ci kattanu yàlla subhanahu wa taala dafa mel ni bunt bi moom la ñuy tëjee tey suñu waxtaan ci Muwatta'u Malik, ndaxte bunt bu yaatu la boo xam ne bii daanaka ay émission yu gàtt mënu koo jeexal, waaye dañ ciy def rek ay jàngat yu ndaw. Bu ko defee nag ku ci bugg yaatal mun nga dellu ci téere yi. Kon dafa mel ni tey suñu bunt dañ koy tëj ci Muwatta'u Malik. Buñ koy tëj nag dañuy wax ci inayatu al ulamaa'i bil muwatta, naka la borom xam-xam yi yittewoo woon al muwatta ba léegi ñuy wax ak yéen, ak aqwaalu baadi al ulamaa'i fi al muwatta'i wa raddu alayhi, ak lenn ci borom xam-xam yi ñàkkul moos ñoo xam ne ñii am na lu ñuy wax ci Muwatta'u Malik ak sax ci imaamu Malik ci boppam, ñu am luñ ci wax rek jëm koo indil ay tontu. Kon loolu mooy suñu dars tey. Mbokk yi, xam ngeen ne comme niñ koy waxee toujours al muwatta téere la boo xam ne bii depuis bi ko Malik bindee radiallahu an, borom xam-xam yi dañu tàmbali di ko yittewoo moom al muwatta. Moo tax nga gis jamono boo gis boo dem rek da ngay fekk borom xam-xam yi moo xam ñu wàcc jëm ci xadis la, moo xam ñoo xam ne ñu dañu màcc jëm ci fiq, dañuy bokk ñoom ñëpp yittewoo téere boobu nga xam ne mooy Muwatta'u Malik, ngir njëriñ li nga xamee ne nekk na ci téere boobule, ak ngir authenticité bi nga xamee ne moo ci nekk. Ndax waxoon naa leen ne ahadis Muwatta' yi daanaka yi ci wér bariwul, waxoon naa leen sax yi ci wérul nga xam ne am na ñu ne wérul, am na yeneen borom xam-xam yoo xam ne yi gisal nañ ko ay yoon yu wér. Waxoon naa leen ci ko ci mel ne Ibnu Salah, Ibnu Abdul Barr ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne yi même maraasil yi nga xamee ne ñëw na ci Muwatta'u Malik ñoom gisal nañ ko ay yoon yu jokk yoo xam ne yi yu wér la. Am na ci koo xam ne kii sax ku ci mel ni Ibnu Abdul Barr dafa ne moom ñeenti xadis rek la ci gis yoo xam ne yi daanaka moom xool na fépp gisalu ko yoon, waaye même ñeenti xadis yooyu am na ñoo xam ne ñi ci seen xam-xam ak seen gëstu nee nañu gisal nañ ko ay turuq yoo xam ne yi yu jokk la yu mot la, mooy wane ne wér na. Kon ala kullin, du ma wax ne lépp wér na, sañuma ko, waaye lu ci ëpp ci ahadisul muwatta yu wér la. Loolu nag moo yóbbe borom xam-xam yi depuis ci jamonoy Malik bi muy dund ñu yittewoo téeram boobu nga xam ne mooy al muwatta. Gis nga amul benn téere boo xam ne bii rek am na ci nit ñi yittewoo ko li nga xamee ne al muwatta am na ko biñ ko bindee ba léegi. Gisoo benn téere boo xam ne bii borom xam-xam yi dañuy tukki dem di ko wuti, dem di seeti li ci nekk, te bokkuñu ay domaine xam-xam, bokkuñu ay domaine compétence. Mooy xam ay fuqaha lañu, moo xam ay muhaddithuna lañu, moo xam ci yeneen xam-xam lañu màcc, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci jublu ci benn téere di gëstu ay mbiram, bariwul a am lu dul ci Muwatta'u Malik. Même ba ci buur yi ci jamono jooju dañu yittewoo woon al muwatta di ko jàng, di ko déglu, di yóbbu seen doom ñu koy jàng. Muwatta'u Malik ñi ngay ñu ñuy wax fuqahaul amsar nga xam ne daanaka ñooy borom xam-xam yu mag yi nekkoon ci capital yu mag yi, ku ci mel ne al imaamu shafii, ku ci mel ne al imaamu al awzaaci, ku ci mel ne ahmad ibnu hanbal, ku ci mel ne leyth, ku ci mel ne ñaari sufyaan yi athawri ak ibnu uyayna, ñooñu ñëpp même ci jamono yi bi nga xamee ne Malik mi ngi dund dañu doon yittewoo téere boobu nga xam ne mooy Muwatta'u Malik, dem di ko jàng, di ko déglu ci imaamu Malik, di ko topp, di ko càmbar. Même ci buur yi wax naa la ku ci mel ni Haroonur Rashid tukki na dem ci Malik ngir déglu foofu al muwatta, ànd ak ñaari doomam, kenn ki di al amin, ki ci des di al ma'mun. Kon gis nga gisuñu mosuñu gis benn téere boo xam ne bii jaral na ab buur mu jóge dëkk ak dëkk dem di ko jàng di ko déglu ji, gisuñu ko lu dul ci al muwatta Haroonur Rashid ñëw ba ci al madina al munawara ànd ak ay doomam ñëw di déglu si al muwatta. Kon xam nga ne téere bi téere bu am solo la. Ku ci mel ni masalan Salahuddin al ayubi, Salahuddin al ayubi jóge na fi mu nekkoon dem ba al iskandariya di déglu ji al muwatta, di ko jàng maanaam ci benn borom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Tahir, nekkoon foofu ci al iskandariya.
kon li yépp lu mu lay won mooy ne al muwatta téere la boo xam ne bii ñëpp dëppoo war nañ ci yittewoo di ko jàng di topp ay xadiisam di ko càmbar borom xam-xam yu mag yi màcc ci xadiis ak ñi nga xam ne dañu màcc jëm ci fiq soo demee ci borom xam-xamu xadiis yi masalan ku ci mel ni Abdurrahman ibnu Mahdi nga xam ne ñëpp ko xam ci xadiis ku yitte woon la al muwatta di ko jàng di ko topp ku ci mel ni Yahya ibnu Saïd al Qattan moom it kenn du ko wax jàngkatu xadiis ku yitte woon la al muwatta depuis tamono bi nga xamee ne bind nañ ko ak ñeneen ku ci mel ni Abdurrazzaq ibnu Hammam ñii ñëpp ay muhaddithuna lañu yoo xam ne yi dañu yitte woon lool téere boobu di al muwatta ndax xam ne téere la boo xam ne bii dafa dëxañ ci ay njëriñ loo xam ne li gisuñu beneen téere am ko ci ay njëriñ moo tax imam malik imaami daaril hijra yal nañ ko yàlla fayal liggéey bu mag bi nga xamee ne def na ko ci diiru ñeen fukki at mooy jàng di gëstu xusaale loolu nag ñeen fukki at yooyu yépp lim ci génn ci ngóobit mooy al muwatta téere bi nga xamee ne daanaka moo jëkk ci téere xadiis yi mun nañ ko wax moo tax nga gis ñëpp di ko yittewoo ba ci fuqahaul ansar yi la wax naa la ko ku ci nekk sa madhab daanaka yaa ngi ko basé yaa ngi ko tabax ci al muwatta lu dul ñi ko jiitu waaye ñëpp ñu ñëw ginnaaw muwatta ci fuqahaul ansar yi daanaka seen madahib yépp daanaka ñu ngi ko tabax ñu ngi ko wéer am parti ci lenn ci muwatta malikin radiallahu anhu moo tax al imaamu shafii radiallahu anhu dafa doon wax ne xadiis bu ñëwee jóge ci malik rek fashdud bihi yadayk ida jaa al xadiisu an malikin fashdud yadayka bi imaamu shafii moo doon wax loolu xadiis bu dëkkee jóge ci malik rek bul ci jël ko jàppal xam ne lu wér la ndax imaamu malik ñëpp xamoon nañ ko ci sërya goo xam ne gi defoon na ko ci sàkku xam-xam ak ci joxe xam-xam ak ci bind xam-xam sërya boobu nit ñit ñi xamee woon ko ko moo taxoon ñëpp dañ ko wël woon ci fànn boobu moom al imaam malik imaamu shafii wax ne beneen wax wala Abdurrahman ibnu Mahdi moo ko wax nee na amul kenn ci kaw suuf kenn koo xam ne ki yow la ñu gën a wóolu ci mbirum xadiis que imaamu malik ibnu anas ma ala wajhi al ardi ahadun amanu ala xadiisi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama min malik ibni anas amul kenn ci kaw suuf ku mu xam moom koo xam ne ki yow la ñu gën a wóolu ci ni ngay jànge ak ni ngay joxee xadiis bu wér ci kaw suuf moom bi li mu xam ci jamonoom mu ne lu weesu imaamu malik ibnu anasin radiallahu anhu kon lii mooy muwatta lii mooy borom xam-xam yi nii mooy ni ñu yittewoo woon muwatta di ko jàng di ko topp di ko càmbar ba ci buur yi sax jox naa la ci misaal ku ci mel ni Harun al-Rashid ku ci mel ni Salahuddin al-Ayyubi kon lii mooy muwatta di téere boo xam ne bii al imam malik moo ko bind def ci ay ahadith def ko nag ci ab waabul fiqh yi lépp loo xam ne lii luy njëriñe la ci wàllu xadith ak fiqh daanaka imam malik résumé na kon foofu ci téeram boobu le kon yàlla nañu yàlla fayal imam bu mag bii muy imam malik ay yiw yu bëree bëri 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 waaye nag comme ni ma la ko waxee al muwatta lu muy nekk téere boo xam ne bii daanaka da ngay wax am na unanimité ndaxte ñëpp dëppoo nañu ci ne téere bu am njëriñ la am na ñenn ci bindkat yi ñoo xam ne ñi dañuy bind di wax ne al muwatta du téere xadiis te imaamu malik ci boppam sax du muhaddith am na ay muasiruuna ñu koy bind di ko wax kiñ ci gën a xam mooy Abou Bakr boo xa benn borom xam-xam la moo bind nadra amma fi taarixi al fiqhi al islami moom moo ko bind mu ngi wax ne imaamu malik nekkul muhaddis di wax ne imaamu malik ci téere boobu taarixu al fiqhi al islami nadra amma fi taarixi al fiqhi al islami nee na imaamu malik nekkul muhaddis te téeréem bi nekkul téere xadis fi mu ko teg mooy nee na imaamu malik bi muy bind téere bi dafa njëkk a wax ne kenn mënul wax ne kenn mënul wax ci fiq wala ci taarixul fiq te waxoo al muwatta ndaxte muwatta nee na daanaka mooy téere bu njëkk ci téere fiq yi loolu la wax moom boroom taarixul fiq al islami mu ne nag léegi boo seetee téere bi ni ko imaamu malik binde
intention bi mu amone ci gharad bi mu amone ci bind ko nekul won ngir dajale lepp lu wëron ci hadith ci jamono mom al imam malik lool la mom wax mom borom nadra amma fi tarikh al fiqh al islami neena bo xolé téré bi tamit imam malik daf ko def ci abwabul fiqh manam daf ko def ay bunti bunti fiqh nonu nak mu defé tégué téré bi nonu mu ko defé schéma bobu mu ci jaar lool moy waral ak namelam mom imam malik nga xamné dafa bëggoon rek xol lan moy adilla yi nga xamé daf koy tektlo ci buntu fiqh yi lool motax mune mom téré bi du téré fiqh imam malik néna du muhaddis liko waral moy néna bo démé ci muwatta dama da fekk ay ahadith dañ ko solo jël ko ci yoonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waye dañ fa gis ay fatawa yo xamné ci sahaba yi la joggé wax way wax yo xamné ci sahaba yi la joggé ak ay fatawa yo xamné ci tabi'un yi la joggé yenn say sax nga gis ci ben mbir mo xamné bi ijtihadu malik la ci bopam lolu mune lolu lu mo lay wonne malik nekul won muhaddith waya faqih la won ndax dafa don xol ci al fiqh wal qanun dafa don def ay ijtihadatu bopam ay farlu bopam di genn ay atté kon lolu mo lay wonne kon imam malik nekul won muhaddith waya faqih la won lolu la borom téré bobu wax di nadra amma fi tarikh al fiqh al islami légi nak pour tontu ko da nga koy wax né wéranté wuñu ci né al muwatta boy lim tire fiqh yi do ko ci genn ndaxte ala kullin imam malik mung ko bind ci bintu fiqh yi waye lolu imam malik bim ko defé muhaddithuna yi ñew ginnawam tamit non lañu def té muhaddithuna yoyu ken waxul né duñu ay muhaddithun xam nga borom xam xam bo xamne bi egg na ci malik daraja bi mu egg ci xam xam nga xamne danaka mën nañu wax ci ne dara nga deg nga ci daraja tu al ijtihadul mutlaq mën nga tok di joxe ay ijtihadat ak ay fatawa koku xol gi muy xol ci buntu fiqhi di ci genn ay atte di ci def ay istinbatat di genn ay fatawa ginnaw bu mu sukkulo ci alquran ak sunna lolu dama ne même bu fekké né daf lay bolé ci ñi nga xamé né ñom lañuy wax fuqaha loolu du la génn ci ñuy wax muhaddithun bu fekké né lepp loy def ci ay fatawa wala lepp loy def ci ay ijtihadat yow sa base yang ko basé ci hadith yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam té mu jitu sax nga nek muhaddith mokkol hadith yu bari ba lepp loy def yow ci hadith yi nga koy basé kon loolu motax imam malik ak téré bobu ñuy wax al muwatta téré hadith la téré fiqh la séparation bobu sax mo war mo lu légitime parce que ñu jëk ña ñu ci bëri dañuy gëjju ci fiqh gëjju ci hadith kon ñëpp lañu doon boole ñom wala ci ñukoy séparer comme légui nu mu amé nga xamné ikhtisasat yi légui dafa bëri ku nekk lu nekk dañ ko séparer ñom dañu doon gëjju ci hadith lool gëjju tamit ci fiqh bëri won na ci borom xam xam yu jitu yi kon imam malik xol gi mu doon xol ci fiqh di def ay istinbatat wala muy def al ijtihadat lolou gennewuko ci mu nek muhaddith li ci firne moy al imam al bukhari radiyallahu an nga xamne kenn werantewul na ci ne muhaddith la terem bi ngi wax sahih al bukhari tamit kenn werantewul ne tere hadith la al imam al bukhari bo demé ci terem bobu sahiham bobu mu fay genn ay hadith yo xamne yu jokula mu fay genn ay mawqufat mu fay yenn say indi ay ijtihadat yo xamne mom fofu la jeme te kenn waxul ne imam al bukhari فخير دو محدث ولا غني صحيح البخاري تيري فقه لا واي دو تيري حديث ني تي توب نييب تامت نون لا ني داف دا نيو جيل بونتو فقهي بونتو بار بونت بونتو بو نيك لون تي اندي تي اتي انل كو تكتال تي حديث يونت بي صلى الله عليه واله وسلم لول مو دون يونو اهل الحديث علماء الحديث نيوم بو نيو تكتالو تي بونتو فقهي نيوم سن ديمارش سن خطه موي لول buñu ëndé hadith bi ba paré nak légui ñu génn ci li nga xamé né mom moy attay fiqh bi loolu mo doon seen démarche mo tax seen téré toujours boko xolé day wuté ak démarche ko xamné ki fiqh la gëna jëmé kon imam malik radiyallahu an nakum gi mu nek muhaddith nek faqih téréem bi nek téré hadith nek téré fiqh loolu ñëpp ci d'accord li ci firna moy da ngay gis né waxna la ñi dul fuqaha nga xamné ay muhaddithuna yu mag lañu ñu xamé len ko dañu doon dem ci imam malik di jang ci mom al muwatta
waxna la ku ci melni Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani sahibu Abi Hanifa ku ci melni Abu Yusuf ku ci melni Abdul Razzaq ak ñeneen ak ñeneen nga xamne ay muhaddithuna lañu Sufyan al-Thawri Sufyan ibn Uyayna ay muhaddithuna ñepp xamna ñu ay muhaddithuna dañu doon dem ci Imam Malik di jël ci mom al-Muwatta kon li daf lay wone yenn say sax nga ci nga gis ko melni Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani mesela nga xamne ku xamone fiqh la te nekkon ci talibi Abu Hanifa yi yenn say mu bayyi ben buntu wala ben atté bo xamne bi ci fiqh Abu Hanifa ni lako gisse mu delu ci hadith bo xamne bi hadith bu werr la bu mu gis ci Muwatta Malik kon lolu daf lay wone al-Muwatta sax bokay xol dafa gëna dugg ci téré hadith ka ci téré fiqh ndaxte bu du won lolu ku tolni Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani du baye ay atté yo xamné yi gis na ci atté ci fiqh ba paré nga xamné sëriñam moko def muy Abu Hanifa mu baye atté bobu delu ci benen atté bo xamné bi Imam Malik radiyallahu anhu moko indi ci al-Muwatta basé ko ci ben hadith muy hadith bu wër kon li mo lay wonné al-Muwatta limu gëna dugg ci téré hadith mo ëpp lu mu nekk téré fiqh waye ñaar yëpp la bolé té Imam Malik tamit nekk gu mu nekk al-Muhaddith mo gëna xoot mo gëna dëgër ke mu nekk faqih donte ñaar yëpp la boole waye nak ñu ci bari comme ko dañuy wax rek mazhab Imam Malik dañuy gëna xool ci mom moy côté fiqh bi waye Imam Malik radiyallahu anhu ñaar yëpp la boole won rawatina hadith téeram bi tamit muy muwatta ñaari fan yëpp la boole kenn mënul wax ci hadith ak fuñ ko tambalé def tadwin te ñëk wo ci muwatta wala nga tuddalé ci muwatta niki nonu boy wax ci fiqh comme waji nim ko waxe borom téré bima wax muy nadra am fi tarikh al fiqh al islami kon li moy len ci lu borom xam xam di wax ci malik di wax nu ne bu muhaddith wala al muwatta du téré hadith li la ci len ci borom xam xam yu tontu kon dafa melni buntu bi moy buntu tay biñu teje suñu duru suñu don indi ci al muwatta insha Allah bu yalla defé ñu dajewat benen yoon ci katanu yalla subhanahu wa ta'ala dinañu wax ci yenen téré yo xamné ay téré hadith lañu insha Allah ta'ala hadith bi nga xamé nak yalla defna insha Allah ñu indi ko tay ñu ko jël ci Sahl ibn Sa'id japp na moy As-Sa'idi radiyallahu anhu mo solo jël ci yoonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy wax nan mom yoonte bi إن هذا الخير خزائن ولهذه الخزائن مفاتيح فطوبى لمن جعله الله عز وجل مفتاحا للخير مغلاقا للشر وويل لمن جعله الله مفتاحا للشر مغلاقا للخير حديث لبو خم نبي نيونو نتي الترمذي ابن ماجه جن نكو الخطيب التبريزي جن نكو في كتاب المشكات ابن ابي العاصم تمد دفنا جن نكو في كتاب السنه حديث لبو خنا بي لا باس به دونت سند بي امنا لين مانام امنا تي كو خام نكي تي تيالال دا فا نيك كوني واخ لين حديث بي على كل حسن لا لغيره صحابه بو مك بي ني واخ سعد ابن سهل الساعدي رضي الله عنه مجلة يونتبي صلى الله عليه وآله وسلم يونتبي وخنا يو ييغا خمنا يالا بندنكو دفا نيك سي اي مانغسي مانام يو يالا ي سبحانه وتعالى يالا داف كو داف سي اي مانغسي نينا نك تخي تخي نيل نا كو خمنا كي يالا داف نكو موي تيابي mangasinu yiwu yalla yi subhanahu wa ta'ala waye nak mbugal ñel na ko xamne ki yalla daf ko def mu nek ciabi yiwudi may ciabi nga xamne ciabi yu bon yi nga xamne mom la yalla dogal in hadha al khayr khaza'in neena yiwu yalla yi yalla daf ko def ci ay mangasin wa li hadhihi al khaza'in mafatihu mangasin yoy nga xamne yalla daf ci def yiwam yi mangasin yi dañu am ay ciabi neena nak yew ñel na nit ko xamne ki yalla def na la kenn ci ciabi yoyu nga xamé ne yow la yalla di jaare di ubbi yiwam yoyu le waye nak neena mbugal ak musiba ñel na ko xamne ki
ciabe la bo xamne bi lu mu ubb rek li wadi la ak lu ban bokk yi hadith bu jara jangat la jara khalat jara jefe yalla subhanahu wa ta'ala ci lamagne yonnte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ñu bëgg jangal ne nit rawatina julit bi fu mu nek rek daf fa wara nek yew ak lu bax en tout cas loolu lañ sentu ci mom ndax limu bokk ci diine l'islam diine bo xamne bi boy xol turu sax ci jamm la joge kon kep ko xamne ki ci diine go joge bokk liñuy sentu ci yow moy yiw moy mbax moy njub moy mandu ci sa bop ci sa jabot ci li la wër ak fepp fo nek en tout cas lolu moy wara refleté wu ci yow ndax te yalla subhanahu wa ta'ala neena yiw yima bind yeb dafa melni ci mangasin la ko def waye nit ñi ñoy ciabi kon yow war nga ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu boole la ci ciabi yoyu nga xamé ne ñoy ubbi buntu yiw yi ci ko suuf gis nga yalla nante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi wax ci benen hadith lu xawa mengok li mi ngi wax ne ñi nga xamé ne ñoy nitu yiw ci aduna ñom ñoy nitu yiw al-akhirah nena inna ahla al-ma'ruf fi ad-dunya hum ahlu al-ma'ruf fi al-akhirah kon yalla nañ yalla def ñu nek ci ahlu al-ma'ruf fi ad-dunya moy ñi nga xamé ne yalla def leen bind lepp luñu def yiw la luñu wax yiw la sen agissement lepp yiw la yalla def leen ñuy ay ciabi yo xamné yi ñuy ubbi mangasinu yiw yi nga xamé ne yalla bind nako ci kaw suuf waye nak yalla nañ yalla mussel ci ñu nek nit ño xamné ñi té waruñu ko nek ndax té diiné bi nga xamé ne ci lañuy dakantal jëm ci diiné bobu téré nañu lool digaluñ ko ñu nek ay ciabi yo xamné yi lepp luñu ubbi du yiw lu bon la moy nit ko xamné ki da fay wax julit la waye fu mu nek du fa nek yiw du fa nek lu bax du ko wax du ko def du ko diglé lolou yalla nñ ci yalla mussal du mandar gay julit bu bax yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ñuy jangal ne yalla neena ki bax moy ko xamne ki lepp lu mu def mbax la bax lay wax mom lay dox mom lay jëflante kep ku mu sekkal fu mu nek tamit lolou la fay nekke bo joge fa dem fenen nek fa lolou kon yalla nñ yalla def ñi nga xamé ne dañu bokku ci ciabi yi nga xamé ne ci la yalla di ubbe mangasinu yiw yi yalla mussal ñu buñu nek ci ñi nga xamé ne ñoy ubbi mangasinu mbon yi fa tuba liman ja'alahu allah miftahan lil khair mighlaqan lish shar neena yiw ak barke ak aljana ak mbax ñel na ko xamne ki yalla def nako muy ciabi buntu yiw yalla yi waye nak wa waylun mbugal ñel na ko xamne ki dafa nek miftahan lish shar mighlaqan lil khair wal iyad billah mune mbugal mbon lu ñaaw ak lu bon ñel na ko xamne ki mom ciabi yewudi la ciabi lu bon la man maana ciabi la bo xamne bi lu mu ubb rek yewudi la lu mu ubb lu bon la manam lu mu firi moy fu mu tok mbon la fay toge fu mu dem mbon la fay nekke lu mu wax mbon la wal iyad billah yalla nañ ci yalla mussal yalla nañu yalla boole ci jaamam bi nga xamé ne ñom ñoy ciabi yew yalla yi ci ko suuf yalla mussal ñu ci ñi nga xamé ne ñoy ciabi mangasinu mbon yi ak ñi yewudi yi ak yu manawul yi yalla nañ ci yalla mussal kon li moy hadith bi nga xamé ne indi nañ ko tay moy hadith bo xamné bo xna len hadith hasan la li ghayrihi ñewna ci al mishkat ñewna ci ibn majah ak at-tirmidhi ibn abi al-asim tamit indi nako mu nek hadith bo xamné bi bu am maana la kon li tay moy suñu dars ci ulum al hadith di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu may ñu fekk aljuma bi di ñew ak jamm